dal leen ak jàmm tey nag origine feebar bi lëmbee Sénégal ba événement yi bari amatul Sénégal moom lañ leen indil ñu koy woowe coronavirus. Football bi lamb bi festivité yépp dañ ko tëj presque à cause de virus bi lëmbee Sénégal ak àdduna bi. fay nag mi ngi commencé le 13 décembre 2019 fële ca Chine. benn docteur bi ñu doon wooye Li Wenliang ca hôpitalu Wuhan moo jékki-jékki rek gis ay membre gouvernement Chine bi dugal ci biir hôpital bi 7 patients yoo xamante ne ñoom ñëpp bokk feebar bi leen dal. ñu sëqët seen dënn di metti ñenn ci ñoom am ci ay problème respiratoire pulmonaire xamul woon nag origine feebar bi fi mu jóge mu daldi nag jël foofu benn dossier ci kenn ci patient yi daldi liir dossier ba mu liiree dossier ba nag virus bu bees la ci liiroon mu génn nag ñibbi këram dugg nag ci benn système bu nekk Chine kese bu ñu woowe WeChat. mu ngi mel ni presque Facebook chinois yi ndax ci lañuy communiquer ci seen biir. mu daldi nag commencé di alerter nit ñi di leen wax rek nañu moytu am na benn feebar bu bees bu fa ñëw ndaxte patient yooyu yépp li leen dal moom xamu ko woon. lii nag indil ko ay jafe-jafe ndax bi mu commencé di def loolu comme Chine ñoom seen système dafa tendre ñu daldi koy bindal lettre de menace signaloo ko document ne bu mu waxati lenn ci secret boobu noonu gouvernement chinois bi doon jéem a nëbb. lii nag daldi signé document bi ko police chinois bi jox waaye bi mu arrêté def loolu une semaine plus tard kenn ci 7 patients yi nekkoon ci hôpital bi jékki-jékki rek décédé. bi mu décédé nag ñu teg ci ay quelques jours le 7 janvier 2020 lii ci boppam mi doon wax ci waxu feebar bi jékki-jékki rek moom itamit virus bi dal ko mystérieusement mu daldi xëy suba dellu ci hôpital bi mu doon liggéeyee ci même hôpital Wuhan ba dem ci gouvernement officiel yooyu nag ne leen nañ ko faj ci lañ ko nag tëralee ci lal di ko faj. même ci kaw lalu hôpitalam moom lii mu daldi continuer nekk ci réseaux sociaux yi di maanaam update nit ñi ak kaaw virus beeg lépp li ko ci dal ak gouvernement bi ni ñu ciy traité patients yi. ba finalement 1 mois plus tard situation di gën a critique moom lii mu daldi jékki-jékki rek décédé le 7 février 2020 coronavirus ba yóbbu ko. corona bi nag ay origine am mën nañ ko tracer presque en 2002 fële ca Chine mu doon virus bi nga xamante ne presque ci marché sauvage yi chinois yi di utiliser muy maanaam ay abattoir la ay animal yoo xamante ne dañuy dund ñu rey leen ci kanamu jëndkat bi mu daldi leen jënd animal yi mel ni ay njugub ak i mbott ak i serpent entre autres. virus bi nag am na scientifique yu bari ñu ne origine am mi ngi jóge ci njugub nag mi ngi nekk animal boo xamante ne presque ay virus yu bari moom lañ ko dëkkalee virus yu mel ni ay Ebola ki yooyu yépp scientifique yu bari nee nañu ci njugub la jóge. ci kaw loolu nag 2002 ba virus boobu fëlee foofu gouvernement chinois bi très rapidement dafa tëj marché chinois bi ñu doon reyee animaux sauvages yooyu ndaxte dañoo nemmeeku ne peut-être benn njugub bi ñu doon rey accidentellement moo wàll ki ko rey virus ba mu doon premier cas animal daldi infecté nit ki daldi infecté yeneen nit ñu daldi nag tëj marché boobu temporairement waaye malheureusement virus ba fekk génn na marché ba daldi dem ba génn Chine infecté presque 8000 personnes ci àdduna bi mu amoon ci 800 morts à l'époque. ci lañ ko nag tuddee woon corona nag bon scientifique bi ko découvrir mi ngi ko tuddee corona parce que tout simplement mi ngi signifier couronne en latin à cause de melokaanam ci biir microscope. bi virus bi tasee nag ñu contenir ko organisation mondiale de la santé daal di yónnee décret Chine pour ñu tëj marché noir yooyu ñu doon rey ay animaux sauvages waaye ba tey Chine continuer pratique yi ñu doon def ci marché yooyu ndaxte animaux sauvages chinois lu tax ñu koy lekk mi ngi commencé woon ci année 70 ya pauvreté bu metti nag amoon Chine ba finalement dëkk ba ñàkkoon yàpp bu ñuy jox nit ñi ñu koy lekk chaque jour
jékki-jékki nag ay boucher am benn idée wu jàpp animaux sauvages yi di leen rey di ko jaay nit ñi ci njëg boo xamante ne cherul pauvre yi nga xamante ne mënuñu jënd yàpp normal bi nit ñi di lekk. Gouvernement bi nag daal di rafetlu woon loolu joxe autorisation ñu ubbi marché yooyu noonu ci dëkk yi mel ni Wuhan nga xam ne dafa population bi dafa bëri woon ay pauvre. loolu moo taxoon nag ñu doon lekk animal sauvage yooyu. waaye 30 ans plus tard Chine économie ba jóg ba situation renversée presque ñu bëri lekkatuñu yàpp ba waaye les riches chinois ñoom dañoo continuer toujours di lekk yàpp ba. bi ñu jógee foofu nag virus ba fayoon ba ci année 2012 ba le 13 juin fële ca Arabie Saoudite benn mag bu amoon 60 ans daal di jékki-jékki rek feebar ñu daal di ko yóbbu hôpital bi nekk ci Jeddah. docteur ba doon faj waa ji nag mi ngi tudd docteur Ali Mohammed Zaki. docteur Zaki daal di nemmeeku ne patient bi problème pulmonaire bi mu am ni soj bi mu àndal c'est pas normal. mu daal di jël sample soj bi yónnee ko fële ca Hollande joxaat ko beneen docteur ci la docteur boobu nag jëlee virus bi yónnee ko ci institut bi nekk Canada mu doon institut recherche presque bokk na ci gën a rëy ci àdduna bi. institut la buy recherche ay virus di ko maanaam étudier pour liggéey ci ay vaccin. kenn ci scientiste yi doon liggéey ci Canada à l'époque jot ci sample ba ñu ngi ko doon woowe docteur Frank Plummer doon ci liggéey nag. Frank Plummer nag xam nañ ko ci vaccin yu bari yi mu développé yu ci mel ni vaccin wu Ebola bi moom turam fës na ci Afrique moom Frank ndax liggéey na fa ci virusu VIH sida bi liggéey na ci virus Ebola bi ba développé ci vaccin. quelques années plus tard nag en mars 2019 ci même institut Canada bi ñu doon rechercher virus yooyu ay liggéeykat chinois yi fa doon liggéey jékki-jékki rek jël décision sàcc fa ay virus yu mel ni Ebola ak virusu corona bi. pour quelle raison nag ay raison inconnue la ndax biñ ko sàccee ñoom ci seen bopp dañoo yóbbuwaat virus ba fële ca cité bu ñu doon woowe Wuhan mu doon même cité bi virusu corona bi 2020 bi génnee. am na nag ñu naan virus bi ba ñu ko sàccee ci 2019 dañu ko maanaam soppi yokk doole bi pour mu nekk arme biologie. muy expliquer nag première 7 patients yi gouvernement officiel yi jékki-jékki rek dugal ci hôpitalu Wuhan bi ndax Wuhan seen marché bi ñu doon reyee animaux sauvages yooyu à 10 minutes benn centre de recherche mi ngi woon foofu. théorie boobu nag ñu bari gëm nañ ko ndax nee nañu soit Chine dafa yokk virus bi pour mu nekk arme biologie infecté ci ñu bari ci àdduna bi soit erreur la ñu def mu daal di infecté 7 patients yooyu ñu daal di nag jéem leen a faj fekk c'est trop tard 7 patients yi infecté nañu ñeneen ci hôpital ba nit ñi génn ci hôpital ba. beneen théorie mooy doon maanaam 7 patients yooyu yëpp visité woon nañu marché sauvage boobu ñu doon rey animal yu mel ni ay njëgoob di jaay yàpp yi di leen lekk. docteur Frank Plummer nag mi ngi décédé fële ca Kenya tout récemment juste avant coronavirus bi di am doole presque di infecté dëkk yi bari ci àdduna bi le 4 février 2020. décès nag ay raisons mystérieuses la ndax jabaram dafa wax ci Twitter ne arrêt cardiaque la décédé waaye ñu bari ci internet bi ñu ngi naan chinois yi ñoo ko rey ndax bi mu découvrir ne dañ doon sàcc recherche bi mu doon def ci virusu corona bi en 2019 fële ca Canada. loolu moo doon les quelques théories ci histoire virus bi.